asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare mbokk yi bàyyi xel seen YouTube bii di sëñ Abdou Khadre Ba Djily ñuy ànd ak moom ci émission yi nga xamante ne rek mi ngi koy amale ci YouTube bi waaye tamit di ko amal ci li nga xamante mooy seen bii di TikTok am nga xamante ne ni ngeen koy toppee sax moom tubaarkàlla macha allah moom ñu del si waat tey nag fas yéene waxtaan ak moom ci beneen tomb boo xamante ne tomb bu soxal askan wi la muy tomb boo xamante ne ñu bëri ñu ngi koy dégg te xëy na xam-xam bi demu ci noonu tey nañu war a waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy xalwatu sëñ Abdou Khadre Ba Djily lañ dal tey kon xam naa dama koy bàyyi rek mu nuyoo su nuyoo ba pare mu dugg ci laaj yi ak tontu yi sëñ bi bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Cheikh Moustapha ñu ngi lay fay di sant di dalal li ñu ñuy dalalaat ngir ñu waxtaane ci ay ponk yoo xam ne yaakaar na ne dana amal solo ñi nga xam ne ñoo ñooy topp ci chaîne bi ak ci TikTok bi kon ñu ngi tàmbalee ci nuyu la yow ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp di ñu déglu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid bara'i kon bismillah. jërëjëf sëriñ Abdou Khadre ñu sant la baax gërëm la di wax rek ni yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg waxtaan ak moom ci wàllum ñaan wala ci wàllum faj wala ci lépp loo xamante ne day xam-xam la jëm mën ngeen a jokkoo moom ci 77 743 30 92 77 743 30 92 sëriñ Abdou Khadre Ba Djily laaj bu njëkk bi nag laa daal di dugg rek ginnaaw ba ñu nuyoo ba pare lan mooy xalwatu sëriñ Abdou Khadre ndax xëy na bëgg nañ ay leeral jëme ci wàllu woowu bu ñu bëggoon a xam xalwatu lan mooy xalwatu. waaw Cheikh Moustapha laaj nga laaj ba am solo. muy lan mooy xalwa yaakaar naa ni bari na ci ñoo xam ne dégg nañ ko wala yàgg nañoo dégg nit ñi naan dugg naa xalwa wala damay dugg lu xalwa ba tàyyi te xamuñu lan mooy dëgg-dëgg xalwa nag baat bi baatub arab la mook al uzla bereku ñoo xaw a niroo ay mbir buñ tasee baatub xalwa mooy weet alxaali mooy aji weet kon xalwa mooy weetaay lépp loo xam ne weet nga wala tëju nga di ko def loola mën nañ koo tudde xalwa waaye baat boobu ñaare bu ko nit ñi dégg nag seen xel ci li muy gën a dem mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo tasawuf wala nga xam ne dañuy jéem a laabal seen xol jëm ci yàlla ak ñi nga xam ne dañuy jéem a am aaju dugg ko xalwa ngir suñ borom saafaral leen ko waaye yemul foofu rek ba ci ñi nga xam ne ay labbe lañ ñoo nit dañuy dugg xalwa wa rahbaniyatan ibtada'uha loolu la alxuraan wax ba ci ñi nga xam ne sax dañuy jëfandikoo wala sufal yi nga xam ne sulmaan yi lañuy yor wala ñuy jëfandikoo ànd ak seytaane waa kër iblis wala ay jinne am na ay xeeti xalwa kon yooyu yëpp ay pàcc la ci ak yu bare bare ba ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo wala fétiche ak waa voodoo ñooñu am nañ seen xeeti xalwa yu ñuy def kon buñ tuddee xalwa rek mooy lépp lu nit ki di def di weet la may def nag mën naa ne lu baax mën naa bañ a nekk lu baax kon baatub xalwa moo ëmb loolu lépp waaye ci biir nag incha allah danañ ci leeral suñu kéemtalaay kàttan ci noonu ñu ko limee ci teqale kon ñu ngi lay delloo kàddu gi bismillah.
macha allah si Abdou Khadir tontu bi am na solo macha allah ñu dellu gërëm la bu baax a baax mbokk mi fàttali leen ni leen mën ngeen ko woo ci 77 743 30 92 moom mooy numéro téléphone am fu ngeen mën nekk ci àdduna bu ngeen ci jokkoo ak moom di ngeen mën a am yeneen leeral yu bokkut ak yi léegi nag ma dollu ci laaju ñaareel bi Serigne Abdou Khadir muy lan mooy xalwa bi nga xamante ne moom la nit yàlla yi def xalwa yi nga xamante ne day raxas xol day nekk bi nga xamante ne moom la góor yàlla yi di àgg seen borom xalwa boobu nu mu tudd. waaw Cheikh Moussa yaa ngi laaj bu am solo lan mooy xalwa bi nga xam ne moom la nit yàlla yi di faral di def loolu nag buñ koy jàngat faawu ñu dellu ci li ñuy wax tasawuf mooy suufi nga xam ne suñ turux yi moom lañ leen gën a xamee xam nga tasawuf du mazhab islami maanaam du ngir ni ko ñu bari jàppe ci ñenn ci jullit ñi waaye tasawuf dëgg tasawuf lu du dara lu dul ñetteelu ponk bi nga xam ne yonent bi lim na ko muy al islaam wal iman ak al ihsaan ñetteelu ponk boobu mooy al ihsaan tasawuf ci lay gën a liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu ko laaje lan mooy ihsaan mu ne ko an taabud allah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraak ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog yàlla na nga fas ci sa xol ne say bëti bopp yi bu ko gisut na la wóor ne yàlla moom mi ngi lay gis li nga xam ne moom la fiq yittewoo di jàngalem sharia te mooy lislaam aqida yittewoo pas-pasub jullit gi te mooy al iman tasawuf kon noonu la yittewoo al ihsaan mi nga xam ne mooy rafetal jëf ji ci biir ak it yar la ak it nga mën a soobu ci dëgg-dëgg yàlla ci mën a yar sab xol yar sa bakkan laabal ko ci mboolem taq-taq yépp bu ko defee na nga mën koo ràngal mboolem gëneel yépp tasawuf loolu lay liggéey te mooy al ihsaan nga xam ne kon ñett yooyu yépp bala jullit bi di doon dëgg jullit faawu mu matal ñett yépp muy al islaam ak al iman ak al ihsaan muy yetti càllale yoo xam ne benn mënu cee dem bàyyi sa moroom kon ba nga xamee ne loolu am na moo tax suufi yittewoo bu baax a baax tàggat nit ki ba sorel ko lépp loo xam ne bëgg àdduna ci xolam la ci nga xam ne jaxasoog nit ñi ak jaxasoog dina ci loxoy nit ñi ber ko ba nga xam ne day mujj nekk jaamub yàlla muy abdun rabbaani li nga xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ci xadisul qudsi wa ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil xatta uxibbah fa ida axbabtuhu kuntu samacu allazi yasmacu bihi wa basarahu allazi yubsiru bih wa yadahu allati yubtishu biha wa qadamahu allati yamshi biha wa ida saalani la actiyannah wa ida stagfarani la agfiranna lah wa ida stacaazani aaztuh kon muy naafila ak it dollent ak góorgóorlu ci yàlla yi nga xam ne ginnaaw bi nga wàcc ak farata yi la yàlla sant
farlu gi ngay farlu ci suñ borom ba suñ borom mujj nekk ci yow nga xam ne lépp loo laal rek suñ borom fekk si la ci buñ tënkee addis bi kon xalwa dafa bokk ci liy defar nit naka jekk ba mujj ci suufiyank yi nga xam ne dañuy mujj di am ay karamaat ay kiimaan nga xam ne suñ borom moo koy feeñal ci ñoom nga xam ne dañuy mujj nekk ajjana te faatooguñ donte xalaat yi ak yoon yi ci suuf yi wute na ci ak niñ koy defee waaye jubluwaay bi mooy sellal nit ki ci jaamu yàlla ak laabal ko te loolu sori nit ñi ak sori li ci loxoy nit ñi muy bëgg àdduna di ci am solo kon xalwa dafa bokk ci naka jekk bagage yi nga xam ne nit yàlla yi dañ ko daan jëfandikoo te mooy beru ko ci barab wala tëju sam nekk wala dem ci am xunt di fa jaamu yàlla di fa wéetal yàlla ab diir te loolu nekkul loo xam ne suufiyank yi ñoo ko sos ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def ci xaari Hira jëkk alxuraan di wàcc ci moom ba am bis ginnaaw bi waxyu bi wàccee ci moom it daana beru ko di jaamu yàlla ba am bis sayida Aïsa sax soxla ko di ko wër te gisu ko bi mu demee fekk ko al Baqi' mu weet ca xalwaam ya bi mu ko gisee fa qaala laha ya Aïshata inna li saatun maa rabbi wa hazihi xalwa te mën nañoo wax ne képp kuy nit yàlla jaar nga ci di weetal suñ borom ci tudd yàlla di ko sikkar ak it laabal sa xol sori nit ñi ak sori li ci loxoy nit ñi ba mbooleem wàlli yu boo tudd rek daanu dugg xalwa ak ku mën a doon kon xalwa yi nga xam ne ahlu suufi yi dañ koy def ngir laabal seen xol wala laabal murid bi ci bakkaaram ak ay taq-taqam loolu naka jekk la jiitu na sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax jàng nga ko ci alxuraan ba ci sayda am Maryam al Azra daana dugg xalwa lu bare kon xalwa mën nañoo wax ne ci diyaanaati samawiya yépp muy yonent yi daanañ ko jëfandikoo kon xalwa boobu yoon yiñ koy defee nag bari na ndax buñ ci duggee mën nañoo gën a guddal émission bi waaye dañuy junj rek ba nga xam ne ku ne da nga xam lañ bëgg a wax te xalwa bii nag charte yi da ciy bokk fokk mooy bañ a nelaw guddi ak bari looy sikar turu yàlla am na ci ñoon zikrullahi lañ koy defee am na ci ñoon jàngal xuraan lañ koy defee ak néewal sa lekk ak beru ko bi ma la wax ak it teewlu ak toroxlu suñ boroom lii daal ci tënk mën nañu wax ne mooy xalwa yi nga xam ne mooy ahlu suuf yi moom lañ daan def ngir tàggat nit ki ak gën a mën a jonjoog yàlla moo tax ñu daan wéet daan beru ko moo tax sëñ bu mag bi boo demee ci xoqal bukaaw wax na fa ñeent bayit yoo xam ne daanaka mën nañu wax ne tënk na li ñu wax mooy fi mu waxee ne arkaanu bayti jamil qawmi arbaatun
biha yuassasu bunyaanu lwilayaati sumtun wa juucun tawilun bacdahu sahrun wa uzlatun an shuyuuxin bil ishaaraati wa uzlatun mooy xalwa rek. kon ci tënk daal Cheikh Moustapha lii mooy xalwa nga xam ne ahlu tasawuf def nañ ko te mu wéere nag fu wóor a wóor te mooy al ihsaan du dara lu dul laabar sa biir. kon ñu delloo la kàddu gi ñu ñëwaat ci beneen ponk. jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir ñu sant la baax gërëm la ci leeral yu am solo yi ngeen di ci laaj boobu noonu xam naa rek du sori laaj bi sax du sori waat boobu noonu ndax alxalwatul ulawi nga waxee woon waaye tey dañuy dikkaat ci alxalwatul sufali bi nga xamante ne moom mooy bi nga xamante ne moom la fitiskat yi di jëfandikoo nga xamante ne moom la ñuy def ci xam-xam yu ñuul yi moom la ñuy jëfandikoo xalwatu boobu tamit moom nga nuñ ci ay leer. waaw Cheikh Moustapha laaj nga laaj bu am solo mooy xalwa bi nga xam ne sufali la wala ñuy jaar ci weneen yoon mi nga xam ne mooy yoon wu bon wi di weddi yàlla moom la ñuy jëfandikoo. xalwa yooyu nag ñi nga xam ne ñoo koy def mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo lu dul yàlla bàyyi fi yàlla dem ci iblis waaye bàyyi fi yàlla dem ci seytaane ak al maradatul jinn. ñooñu nag boo xoolee ci seen kanam rek lañ ciy gis lëndëm bu fes donte doonoo xees pecc. boo xoolee ci seen jumtukaay it day feeñ ci ni ñuy jëfandikoo yëf yi ci xeeti xërëm ak ay xeeti bokkaale. ñooñu nag la nga xam ne iblis dañuy jëflanteel ak waa kër iblis. ñooñu ñooy njabarkat yi dëgg ñu tudde ko sihrul aswad wala ñi nga xam ne ñoo jëfandikoo ba ci wàllu vudu ba ci am ñenn ñi nga xam ne sax dañ naan dañuy def jalang. xalwa yooyu nag ñoom buñ koy def maanaam ci koo xam ne dafa dëgër bopp ñu bëgg koo sànk wala ñu bëgg koo faagaagal te bu boobaa ay sacrifice yu doy waar la ñuy def ba ci sax nit dañ koy sacrifice. ñi nga gis sàcc yu bare ñi nga gis ñuy sàcc gone yi ak nga xam ne boo demee ci barab sàngam ñu ne la jox ma sa cër wala jox ma sa doom wala jox ma sa yaay nga xam ne ak jot lay doon ruux ngay joxe yow pour nga am li nga bëgg ñu jébbal ko seytaan yi loolu lépp seen pexe mooy ñu dugal la ci kéefar ba alal jooju ngay am doo ci mën a def dara lu baax ndax alal fan ko jële rek foofu nga koy delloo. ba ci sax seen xeetu xalwa yooyu nga xam ne buñ bëggee rey nit ba def sacrifice yi ñuy def da ngay gis kooke daal di accidenté wala mu feebar boo xam ne dootu mën a jóg ci liggéey bu bon ak xër bu bon yoo xam ne kooku day yàqu àddunaam. ñooñu nag la ñuy jëfandikoo siiw na am na ci ñoo xam ne mbërëg la ñuy jëfandikoo ñoo xam ne deret la ñuy jëfandikoo ñoo xam ne bu ñuy rey dañuy kutt ñoo xam ne bu ñuy rey ci dox la ñuy rey ci ginnaaw gi la ñuy rey duñ tudd yàlla wala ba ay turi jinne la ñuy tudd ak i seytaane. moo tax tur yi ngay gëstu nanga ko xam bu baax ndax bari na ci yoo xam ne ay turu iblis la comme téere yooyu ngay dégg ay batuuta bari na ci téere yoo xam ne seti iblis a koy defar ak waa kër iblis lépp ngir dugal nit ki ci ak kéefar ak wedd yàlla. ndax ñaare bari na borom alal yoo xam ne doo yàgg mukk ba gis leen ñuy taxaw julli
te ci mel ni lañ koy amee. bari nañ ci borom alal yoo xam ne du yàgg mukk nga gis leen ñuy woor wala lenn li nga xam ne suñ borom santaane ñu koy def xalaatu te loolu lépp niñ amee seen alal la nga xam ne duñ ci mën a def lu baax ba ci sax am na ci yenn xeetu xalwa yoo xam ne ñoom buñ ko defee dañ lay boole xudaam boo xam ne jinne lay doon ci kilifa ak seytaane lay doon nga xam ne day ànd ak yow dina tàggatal nit ñi ñuy ñëw bu ko defee nga leen di defal ay sacrifice yu bon a bon yoo xam ne ay weddi yàlla lay doon. te lii àdduna jaru ko, ndax loo fi am lu mu bari doonte junni at nga fi defet bis dana ñëw nga faatu te faaw nga layoo ko suñ borom. am na ci góor gu ma masa dajal koo xam ne dama ko xamoon bu baax, doonte sulmaan yi lay jëfandikoo, ndax yàlla day def boo toll ci gëstu fu ne ngay dem te ku ne ngay am lanteel. waaw moom ci boppam bu lay seetal sàngara ngay indi, moom la lay seetal sàngara góor gi. wax na ma te boobu dama fanaan dem, ndax kuy gëstu moom du bàyyi dara. mu ne ma xam nga diw, ma ne ko waaw. mu ne ma alal jëm yor de maa ko jox doomam la ma yoole doomam la ma yoole te moo ne Sénégal gi la dëkk te ki ko defal Sénégal gi la dëkk. yàlla def na kooko sax gaañu na fi mu ne guddut fan, nga xam ne kon loolu lu doy waar la, dara jëru ko. kon yow mi nga xam ne da ngay dugg lu xalwa wala nga bëgg a ñaan lu del xool ci bu baax ci fi nga war a dem, ndax sa diine dafa am lu bëgg am lu bañ, nga war ko bàyyi xel. te képp koo xam ne day jëfandikoo sulmaan yi wala lu bon, ñaare bu fekkee ci moom nga jaar ba am it sa am day lëndëm, te pour nga def ci lu baax day jafe. kon loolu lu am solo la. bokk na ca it jamono yi tolloon daan gëstu, nga xam ne tur wu nekk dañ ko daan sikar. dafa am tur yu masal liggéey boo xam ne ginnaaw bi laa xam ne sulmaani, ndax biñ ko liggéeyee junni ji boppam def na ma bu ma woowati, ndax bu mu ñëwee li mu bëgg doomu ko defal. nga xam ne kon kooku turu sulmaani la, te yooyu di mel noonu da cee bari. waaw yu mel noonu da cee bari ci tur yi, rawatina ci siin su tooy yi ngay gis gaa yi dala ko jox. yooyu dang ci teey bu baax a baax, ndax da ciy bari luy lore, wala boog doo ko xam la cay aju, doo xam la cay aju. kon Cheikh Moustapha ñu joxaat la kàddu gi rek, mel na ni émission bi mi ngi bëgg a cate, kon ñu jox la ba amee beneen laaj boo laaj nga laaj ko, ñu daal di tëj yëkkati jataay bi macha allah Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily émission tey bi jàpp naa ne émission yëpp am solo, waaye bi moom wax dëgg yàlla solo kese la. ñu sant la bu baax gërëm la, waxtu wi sax moo xocc lool xam naa rek Cheikh Abdoul Khadir dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo. mbokk yi ma fàttali ne leen képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom mën naa jokkoo ak moom ci 77 743 30 92 77 743 30 92 bu fekkee fii ci Touba nga nekk, boo demee Touba 28 soo ko wooyee këram soriwut côté boobu. waaye fekkee ne nag Dakar la dana fa nekk ca Parcelles, incha allah rek boo ko woowee téléphone dina xam fan la nekk. ma bàyyi la sëñ bi nga daal di indi kàddu yi tàggatoo yi ñu yëkkati jotaay bi. waa Cheikh Moussa, ñu dellu santaan yàlla bu baax rek, di dellu wax ne lépp loo wute lu bon ba am ko
boo ko wuti woon ci lu baax danga ko am te lu ci am benn bàkkaar, ndax alxuraan dafa wax ne ma farradna fil kitaabi min shay. yàlla bàyyiwut ci alxuraan dara, te lu dul alxuraan rek alxuraan la gën. te jullit bi mënta am lépp alxuraan fii ak fam jëm, comme lépp lu mu bëgg rek na koy sàkku ci alxuraan, na koy sàkku ci ñooñ alxuraan ñi nga xam ne ci alxuraan la ñuy yëngutu. donte da cee sonn ba mënu ko cee amit, jarul mu ko wuti feneen. waaw te tamit bu yàggee làmm ci alxuraan rek dana daj, ndax man taraxal baaba laj jawalaj. te it aajo ak wéri di ñooyam, ku ko am faaw nga sonn. kon du dellu santaat yàlla bu baax ak di jéggulu mbokk yi ci kàddu yi, lépp loo xam ne kàddu yu njagas la wala ay rëcc-rëcc la, ñu koy jéggul di leen ko jéggul suñu borom. lépp loo xam ne rafet la dem génn ci suñ làmmiñ, yàlla ñu ko yàlla nangu te boole ñu yool bi. di leen wax ba beneen jataay. wassalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir sant nañ la gërëm la, sant mbokk yi ñoon bàyyi xel ci seen YouTube Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily ak TikTok bi. ñu sant ñëpp gërëm ñëpp. tey ñu dalaloon sëñ Abdoul Khadir ñu doon waxtaan ci xalwatu. gis ngeen xalwatu yi am ak tamit ni nga xamante ne noonu la ko indee ci ay leeral. kon sant nañ ñëpp gërëm ñëpp di ñaanal bu baax a baax ñëpp jàmm, di leen ñaanal tawfeex, di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.